jërë ngeen jëf l'observateur mi dul umpale lu bari mi ngi ñuy wax yu bari ci xewoon ci ndaje mi doxoon démb ci diggante président Macky Sall ak waa këram yi di APR ubbil yéenekaay bi ca palais de la République fa la président de la République convoqué woon secrétariat exécutif national bu APR bi 7 heures ci ngoon ba minuit juróomi waxtu sënkam yu gaañi doon débat ak di waxtaan ci seen biir fanweeri orateur ak juróom jël nañu fa kàddu ki doon joxe kàddu gi di Macky Sall ay kàddoo mi ngi ci xët mu njëkk yéenekaay bi nee na gaay mi bu ngeen ma toppee dinaa leen gunge ba ngeen jot ci pouvoir bi ñiy jaar ci suuf di seet ñu peeg ak ñu peer njaay ak di leen démarché Macky Sall nee na leen ca ndaje ma loolee moom na dakk ginnaaw secrétariat exécutif national bu APR bi mu convoqué woon démb l'observateur mi ngi ñuy wax ne war naa gisewaat ak ñoom fii ak fukki fan waaye laata loolee dina daje ak leader yu Benno Bokk Yaakaar yi altine jii di ñëw l'observateur dem ci ba di ñu xamalit ne démb ca ndaje ma ba ñu ubbee liste yi ngir xam ñan ñoo bëgg a doon candidat am na ñaar ñu ca bindu mu di Abdoulaye Diouf Sarr ak Abdoul Aziz Diop le témoigné nañu waa APR nee nañu Macky Sall ñoo ngi ci sa ginnaaw koo ñu tànnal ne mooy candidat parti bi ci élection présidentielle yi ci ginnaawam la ñuy topp Vox Populi nañu du candidat parti bi rek la waa APR bëgg Macky Sall tànnal leen ko nee nañ ko it lu jëm ci ka war a doon candidat Benno Bokk Yaakaar ci présidentielle 2024 yi ñoom waa APR Macky Sall lañ ciy déglu direct news di ñu wax ci xëtam mu njëkk ne amul ay décision yu mag yu tax ñuy wax yu tukkee ci ndajam secrétariat exécutif national bu APR bi woon démb li ñu doon xaar mu di président Macky Sall wax kan lay choisir ne candidat loolee def ko li mu def daal moo di sàkk ci gaay mi ñu dakkal fantasiro bi xiiroo beeg ŋaayo bi te booloo gën a boole seen bopp ci Benno Bokk Yaakaar yi ñu tënkee woon ci dialogue national bi Sud Quotidien mi ngi ñuy xamal ne gouvernement bi jëmal na ko démb la woon ba ñuy def ndajam conseil des ministres projet de loi bi jëm ci modifier code électoral bi constitution bi ak code pénal bi naal nañu ko ba mu jekk mu nga jëm assemblée nationale xibaar bi ci soleil national di ko dëggal yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ne mbir yi léegi assemblée nationale moo ca des réew mi quotidien gis ne yëf yi njiiti réew mi Macky Sall moddu fas sarag la ko def le mandat nañu mbir yaa ngi tàmbalee xeeñ neex ci kii di Karim Wade ak Khalifa Ababacar Sall ne yoon yi ñu war a jaar ngir régler ñaari cas yooyee ba ñu mën a bokk ci élection présidentielle yi di ñëw jëmmal nañu ko démb ci ndajem conseil des ministres donte loolee am na terewul le quotidien moom jàpp na ne bokk Karim Wade ak bokk Khalifa Sall ci wote présidentielle yi 2024 yi njaw mi ngi ciy desandaw xambin ne waa Benno Bokk Yaakaar li ñuy ragal moo di ñoom ñaar di Karim Wade Khalifa Sall bokk ci élection yi far doon ci ñoom ay adversaire yu leen mën a sonal maire bu Médina di Bamba Fall ci waxtaan yi mu xëy def ak journal Les Échos ma nga fay dànkaafu kii di Karim Wade ak Khalifa Ababacar Sall ñoom ñaar Bamba Fall ne nañu def attention ndax bu lépp jàllee ngir ñu mën a taxaw di laaj réew mi bëgg a doon candidat il faut que ñoom ñaar dañuy wàccu ak fisc bi kenn ki mu di Karim Wade Walf Quotidien nee nañu ko yóbbu sóor ko ndax mi ngi def kémtalay kàttanam ngir mën a mottali yéeney bàyyam Abdoulaye Wade mu di jiite réewum Sénégal waa Qatar yi seetaanuñu ko te kii di Macky Sall dafa mel ni mbir yi soofu ko ndax ñoom ñaar mu di Karim Wade ak Macky Sall daje nañu ca Qatar ba ñu fay football coupe du monde ba bu yàggul it daje nañu ca Makka ci ajug ren gi ren ji waa Pastef ak yoon ñàkkul ci ñoom ñaar ku ca war morom ma të koo wàcc kilifa parti Pastef gi mujjee daanu ci loxo yoon di Birame Souleye Diop libération nee nañu ca sûreté urbaine fa la fanaan démb ci yor gi ca la ñu ko convoqué mu dem ñu garde à vue ko yam wax ci sûreté urbaine moom président groupe parlementaire Yewwi Askan Wi libération mi ngi ñu koy yegg nee na dafa juum erreur de communication la def journal bi nañu donte ginnaaw bi def na ab vidéo di ca jéggalu terewul ñu tëye ko ba jël ñeenti tuuma gàll ci ndoddam source wa nañu moom honorable député Birame Souleye Diop président groupe parlementaire Yewwi Askan Wi procureur bi moo joxe ordre ngir ñu jàpp ko ginnaaw kàddu yi mu yëkkati teg ko ci kaw président de la république. coalition Benno Bokk Yaakaar ci élection yooyu le secrétariat exécutif bu alliance pour la république démb la ci doon dajeek njiit réew mi ci boppam ñu ne nag jox nañu carte blanche Macky Sall fu mu joxoñ rek ñu topp ko ci kaw déggoo am ci ñu teewlu ci ki nga xamante ni moo di Abdou Mbow bokk ci APR kàddu yu mu dénk ndongo ka ñuy wax ne militants yépp ñu ngi leen di exhorter ñu nekk gën a booloo gën a nekk benn pour que élection présidentielle yi di ñëw président de la république alliance pour la république secrétariat exécutif national bi dañu ko wax ne ko ñun kat doy ba nga xamante ni doyoon nga ñu ko ñi ngi lay feddaliwaat suñu kóllëre pour que nga def ay waxtaan ba nga xamante ni nii ci biir parti bi ak waa coalition bi di nga xool nan ngay waxtaan ak ñoom parce que nag damay fàttali ne alliance pour la république dafa bokk ci Benno Bokk Yaakaar tey président de la république ak membre secrétariat exécutif yépp dañu booloo nekk benn ne ñun tey la ñu gën a bokk biir Benno Bokk Yaakaar donc président de la république dañu ko jox maanaam li nga xam ne mooy carte blanche pour que mu waxtaan ak ay ñoñam xool ñi nga xamante ni jàpp nañ ne war nañu mën a nekk candidat mu mën a proposer alliance pour la république ak waa Benno candidat boo xamante ni du doon candidat boo xam ne ñëpp dinañ ko mën a jàppale pour mu mën a gagner élection yi nga xamante ni mooy élection yu 2024 waaye di fàttali rek ne waxtaan bi nga xamante ni moo amoon ci biir ñi jël kàddu ñëpp li ci ëpp mooy dañu jaajëfal président Macky Sall dañu rafetlu liggéeyu président Macky Sall dañu rafetlu
kaddu bi nga xamante ne nii joxe woon na ko ci biir Sénégal te ñu gis ne tey jii féddali na ko mu wane ne moom homme de parole la c'est un homme d'honneur koo xam ne dafa bari dignité boo xamante ni wane na ko te loolu mu doon loo xamante ni nag Sénégal yépp war nañ ci jàng pour xam ne politique mën nga ko def waaye mu ànd ak moral. ñi delloo njukkal njiitu réew bi Macky Sall di waa QDIS gannaaw dogal gi mu jël ne du bokk ci élection présidentielle gi war a am déwén bu soobee sunu borom cadre unitaire de l'islam bu Sénégal nag ñu ngi rafetlu doxalinu Macky Sall ak kër kilifa diine yi ci réew mi démb lañu ko xamle njiitu réew moomee di Macky Sall démb ay nitam ña nga woon buntu pale delloo njukkal njiitu réew mi daal moo leen fa yóbbu woon gannaaw liggéey bu mu def ak dogal gi mu jël xew mi nag nees tuut nu yàqu ndaxte dafa demoon bay bëgg a uppi loxo ñu joor leen ay gaz lacrymogène Mamadou Omar Ba. ca njëlbeen ci ñaar fukk lañ doon toll militant yi jóge fu nekk ngir delloo njukkal njiitu réew mi Mahmoud Aw responsable politique APR ci Kër Massar. vraiment dañoo ñëw fekk delloo njukkal son excellence président Macky Sall ci sa décision bi nga xamante ne moom moo ko jël donte ñun à la base neexuñu ñun lu ñu gënaloon moom mu dem jël deuxième quinquennat bi vraiment pour le bien du parti. xaar bi yàgg waxtu wi di dem militant yi di gën a ñëw mbir yi gën a jafe maîtriser ci takk der yi. après xañ na dinañu bàyyi ndax bu ñu bàyyi ñun président ñun foo ñu dem saluer ko ñu fale ko mënu ñàkk. dan noo rox nanu lin nu pompe lu mu doon grand lii lan la man de maa ngi si xar rek. Macky Sall mujj génn ci palais bi jubal ci militant yi ngir saafonte ak ñoom. Aliou moom dafa ñàkk ba tooy xeeb buuxante ba génn moom nag nee na mën na njibbi ndaxte nuyante naag njiitu réew mi. ku nar a tàggoog yow looy yëg sa xol day jeex. dem ba jox ko loxo saa yi jooy sax def naa ko. téye loxo bi nii mu téye sama loxo. alhamdulilah rabil alamin. fukki at ak ñaar 12 ans un président koo xam ne nee na dans 9 mois dootuma doon président de la République te lu ñu mën a wax Macky Sall xoolal li mu fi def yëpp. ku ne kii jiguñu da ngay wax mosoo gis Coupe d'Afrique Macky Sall tax nga gis ko stade Abdoulaye Wade bi mosul am Afrique de l'Ouest dañuy ñëw di fa photo jour yi ay ñoom tamit di fa photo si biir stade moo ko fi def mu ngi nii. bàyyi nguur gi te nga am droit présenté wu militant yi ne yombul waral bañ ne Macky Sall ci ñu gore ñi la bokk ñoom nag ñu ne ñi ngi wéy di ko déglu ku mu leen joxuñ rek kooku la. mu ngoog farandoo Macky Sall yi démb la ñu nekkoon buntu pale ngir delloo njukkal njiitu réew mi Birame Souleye Diop sûreté urbaine la fanaan démb la ñu ko garde à vue njiital groupe parlementaire Yewwi Askan Wi bokk it ci parti bi di PASTEF dañu nekk di ko déglu gannaaw kàddu yu mu fi yëkkati barki démb jëmee ci kaw njiitu réew mi Macky Sall donte sax jéggalu na teewul ñu woolu ko ay coppite ci bureau politique bu parti bi di PASTEF Bassirou Diomaye Faye ba fii daal nekkatul secrétaire général ba ka ko fa wuutu di député bi di Ayib Daffé coordination des jeunes patriotiques naka noonu it am na njiit lu bees Ngagne Demba Touré moom la ñu jox poste boobu bule Ousmane Sonko mi njiitu parti bi démb la doon andi ay yeesal yooyu ci biir partem bi di Pastef ndongoka ñu mën a jàppees ni Ousmane Sonko ba fi mu toll ni naka taylawul mbaa mu dénkaane naka li nga xamante ni moo di doxalinu parteem donte ni moom njiitu Pastef ma nga ñu tëj naka biir këram boobaak léegi daanaka ëpp na weer ak lu teg ñi nga xamante ni ñoo di policiers yi ak barrages yi nga xamante ni moom la ñu wërale naka ci bépp koñ bu daal dee àgg kër Ousmane Sonko. dañu koy daldi doo rek football ak Coupe du Sénégal senior quart de finale yi ni ki démb lañu ko doon amal ñaar yëpp jàppale nag bu dox ci diggante GFC di Guédiawaye football club ak Casa Sport bu Ziguinchor GFC moo ko mujj daan gannaaw tiro but 5-4 match bi nag ci ba ñu koy jeexal laata ñuy dem lii di tiro but ñaari équipe yi dañoo defoon match nul 0 but partout gannaaw nag ba match bi jeexee ki nga xamante ne moo di entraîneur bu équipe bi di GFC Guédiawaye football club di Souleymane Diallo am na ay kàddu yu mu jot a yëkkati jàpp na ne daal victoire bi da ko daal di mérité ñu déglu ko ci micro Moustapha Fall la. maa ngi am sentiment de satisfaction gërëm xale yi parce que wane nañu ay jàmbaar lañu depuis quelque temps dañuy am jafe-jafe pour gagner mais dam leen xamal ni match yooyu ak match yi dañu ute c'est vrai que équipe boo xam ne daje nag ñoom ñeenti yoon tey moo nekkoon ñeenteel yoon bi bu may ñëw sama benn xarit benn mag bu baax bu dëkk Kolda envoyé benn message ma ne ma coach c'est surtout le match qu'il ne faut pas perdre ma ñëwee message boobu laa lire xale yi ne leen effectivement match bi dafa am solo boo xam ne match bii la ñu warutoon mën a ñàkk
donc xale yi wane nañ ko ñàkkul parce que match la boo xam ne bu ñu ko gagné daf ñuy permettre ñu continuer suñu aventure et pourquoi pas essayer d'atteindre benn ci suñu objectif man bu may signé sama contrat dañ ma taataloon ñaar objectif boo xam ne Guédiawaye dem Afrique ci ñaar at donc te Afrique xam nañu boo jëlul championnat boo jëlee coupe du Sénégal mun nga am pour nga mën a dem donc ci fànn boobu lañ doon liggéey mais ñu wekk ko nag ci ay match donc je pense que aujourd'hui match bi permettre na ñu xaw a rêver wala am objectif boo xam ne war nañ ko mën a am ci coupe du Sénégal. Casa Sport bu Ziguinchor ñàkk na naam waaye démérité wul loolu nag moo di kàddu seen entraîneur di Ansou Diadio ba tey ñu déglu ko ci micro Moustapha Fall la. yaakaar naa ni tey chance bi ñu amul moo tax ñu ñàkk parce que nous avons toujours joué comme ça et gagné sur le terrain mais si nous perdons par tir au but je pense que c'est la chance qui nous a pas suffi match coupe ak championnat du benn parce que tey yaakaar naa bu doonoon championnat je pense que peut-être résultat bu ñu doon leneen mais match coupe jëngu la te tey gis nañ équipe Guédiawaye bu ñëw jëngu en réalité jëngu parce que on les a toujours battus mais tere noonu nañu jëngu ñu dem ba ak ñoom tiro bi bu ñu amee chance ñu gagné donc loolu la ñu gagné du tactique du système de leneen je pense qu'ils nous ont gagné parce qu'ils ont plus de chance de gagner ñun boo leen xoolee tey je pense que yéen ñëpp xam ngeen ni équipe bi depuis début saison chaque jour mu changé y a beaucoup de blessés mais malgré tout on joue les premiers rôles quel que soit alpha bu ñu fi nekkoon ba suba tiro bi il faut que kenn ñàkk donc man awma ci regret au contraire j'ai une satisfaction totale par rapport à ces joueurs. Niki démb tamit ñu nga doon amal beneen match quart de finale coupe du Sénégal senior sa Thiès mën nañ ko tuddee derby ndax ñaari équipe yi nga xam dañoo doon football ñoom ñëpp Thiès lañu soxee ko moo di Amitié FC ak de SNEPS Excellence bu Thiès Amitié FC nag moom moo ko daal di éliminé gannaaw ba match bi jeexee 2-0 lii di quart de finale nag dañoo ko fas yéene ko àggali niki tey jii ca stade Alassane Djigo ca Pikine 16h stade de Mbour moom moo fay daal di dalal ñii di waa ASC HLM bu Dakar jàppale nag match kooku ca am ndam di nga tase ka gagné ci diggante AS Pikine ak Jaraaf googu match nag programmé gu ñu ko ba tey ci lu jëm ci wàllu quart de finale senior coupe du Sénégal bu loolu weesoo ñu daal di waxtaanee wàllu basketball ak afro basket bu ñu jagleel jigéen ñi ci Rwanda ci Kigali ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weer wi ñu daal di nekk lañ koy daal di door Sénégal nag moom ma nga ca ci yoon gi sax ki nga xam te moo leen di tàggat di Tafa Gueye ni ki démb daal dina kon bokk réduire liste bi nga xam ne daal moom la yoroon fu mu toll nii fukk ak ñeent ñoo ci daal di des waaye dana ci wàññiwaat yeneen i ñaar yi nga xamante ni duñu bokk ci googule tournoi ngir mën a tabb 12 yi nar a représenté Sénégal ci googule Afrobasket ci Kigali fàttali nag Sénégal groupe am ko bokk ak Mali ak Ouganda ci poule C bi la ñu daal di féete waaye nama lañ ko waxee ci yoon googule nga xamante ni moom la ñu daal di ne moom Tafa Gueye am na si ay joueurs yi nga xamante ni daal dafa am yaakaar ci loolu ci ñoom bokk na doomu Amérique bi nga xamante ni moom dafa daal di kon bokk naturalisé wu doon sénégalaise muy wuyo turu kii di Sierra Dilar voilà Sierra Dilar moom nag meneuse la nar a xëccoo postam ak ki nga xam te ni moo di Lena Timéra ndax règlement bi ni mu ko tëralee moo di bu fekkente ne da nga am ay joueurs yi nga xam dañ leen naturaliser kenn cote leen la daal di may nga daal di ko jël ngir mën a renforcer sa équipe moom nag ci li jëm ci wàllu procédure administrative ña nga ca ngir fexe kon bokk nañu lijjante seen i kayit ñu déglu Moustapha Gueye gannaaw conférence de presse bi nga xam te ne mi ngi ko doon amal ni ki démb ci micro Sora Thiam. waaw projet wu Sierra dossier am xamaloon nañ ma ne monsieur le premier ministre signé na ko ba pare mu ngi ci table président yaakaar nañu ne ci ay diir yu yàggul rek dinañ ko jot en tout cas bëgg nañ ko lool maintenant du moom rek ndax Sierra dafa nekk en concurrence ak Lena Timéra Lena potentiel bu baax la pour ñun donc moo tax ma waxoon ne damay woo ñaar ñëpp bu ñu nee ba ci fin ba ñu tànn ki ñu ci gën a arrangé mais vraiment Sierra ñun ñëpp nañ def attention ba bu mu bañ a foog ne moom day ñëw pour gañaloo ñu moom kenn mënuñu gañaloo ndax potentiel bu wóor la parce que bu baax la mais mën nañoo dimbale wax dëgg yàlla ci améliorer équipe bi qualité bi améliorer un peu énergie améliorer un peu apporter un plus mais sama wax moom tous les jours mooy Sierra liggéeyal mais bul gàddu équipe bi mën na ko gàddu donc on a dañuy soxla que ñëpp jàpp ci je pense que ñu ngi ci yoon bu baax bon. voilà kon bokk.